te parce que sa xayru gu firiwul ki gën ci yéen. lu muy firi. way alaaji. bu ko la laaj. waaye alaaji neex nga. alaaji yooyu bay ma déedéet. alaaji mel lu muy firi. waaw mais firiwul lool nag. damaa dégg lu bees ni. te beesul sax xanaa kay. dafa ni xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. xayru. naka bàyyi ma wax la ma jàngoon après nga wax li. déedéet bul wax loolu yow tam di la nga jàngoon c'est-à-dire xam nga. waaw bàyyi ma wax la ma xam kon. déedéet yow li nga xam sax du loolu parce que yow xam nga ni diggante fadlu ak xayru. wute na. waaw bu baax. sa salam waxul afdalukum. dëgg la. daf ni xayrukum. xayrukum lan lay tekki baatu xayr mooy firi aw yiw. fadlu mooy firi mbaax ak gëneel. yonent bi neewul ki gën ci yéen. déedéet dafa ni ki ëpp aw yiw ci yéen. ok. loolu mooy xayrukum. wa illa xayru nga jële ko ci xiyaar bi firi tànneef. su boobaa xayrukum mën nga koo firee tànneef yi ci yéen te su boobaa sax baat bi du jub ndax xiyaarukum moo doon baax. waaw loolu leer na. wala déggoo sama wax bu baax. xiyaarukum. te waxul xiyaarukum. xayrukum la. xayrukum kon lan lay firi bu boobaa ki ëpp aw yiw ci yéen. salaamaaleykum Cheikh Alpha. Cheikh Alpha Sénégal de neex na topp waaye xam nga sama mbokk mi moom fi mu dugg dafa bu ko maîtriser woon du indi sax baatu fadlu nga xam ne al xayru moo gën a tegtale sax ak ngëneel ci fadlu. xayru mooy ki ëppale yiw. xayru mooy ki ëppale yiw bu dee fadlu nag afdalu mooy ki ëppale rek ki ëppale nag lam ëppale mën naa doon lu baax mën naa doon lu bon dafa dem nag ba buñ ko jëfandikoo xel yi dem masalan ci lu baax waaye al fadlu moom mooy a ziyaadatu rek fulaan afdalu min fulaan mooy mu ngoog moom lañ séq kiyee ko ëppale mu ngoog mën naa nekk lu baax mën naa nekk lu bon mu dem nag bañ koy jëfandikoo ci lu baax waaye bu dee ci cosaan kese al fadlu wala fulaan afdalu li muy tekki mooy fulaan moo ëppale kese. xayru nag axyaru la woon comme ni ko mbokk mu Jibril indi baytu masalan lihmiraar ibnu Buna ak kaafiya Shaafi li ibnu Malik loolu mooy li wér. xayru afala tafdil la te mooy kii ëpp yiw moo ëpp yiw. afdal nag moom mooy kii ëppale rek xam naa li muy wax xorom na de xorom na lool gaa yi dañoo mën a ñàngal ba mu jéggi dayo ñu mën a ñàngal lool. waaw Cheikh Alpha waaw xam nga booy xool lugal arab masalan bu fekkee am na itam bëriwul baat boo xam ne foo ko fekk rek loolu lay firi est-ce que loolu am na sax baat contexte moo koy firi mu ngoog xayr mu ngoog maanaam nekkul ne foo ko fekk rek moo gën lay firi waaye cosaanu baat bi moom min jeexitillu ko minal xayri ci la bàyyee ko minal xayr ñu tegu afaana tafdil xasaf hamza muy axyar mu nekk xayrun mu ngoog foofu moom bu fekk est-ce que am na ci lugal arab sax baat boo xam ne tey foo ko fekk rek li moo tax dañ naan la lii moom lay firi lugatan lii moom lay firi shar'an lii moom lay firi urfan ñett yooyu moo am xaqiqa shar'iyya wa xaqiqa lugawiya wa xaqiqa urfiya jeex na waaye li ma bëggoon wax rek fi ma bëggoon ñëwee rek mooy xayru firihut gën xayru firihut gën bu dee xayru firihut gën kon mën naa wax ne itam al fadlu firihul gën ndax xayru moo gën a jege masalan tegtale ak gën ci jëmmi afdal mu nga ndax fadlu moom la doon cosaanam ziyaada rek la foofu rek laa bëggoon ñëw waaye en tant que lu muy firi fii ci aaya bi sax moom taxutoon ma jóg mu ngoog waaye dama bëggoon wax rek maanaam lim ne firihul gën al fadlu mooy firi gën loolu laa doon dajji rek loolu laa bëggoon a ne weddi ne maanaam demeewul noonu ama xayru moom xayru bu nekk fa mu ñëw ak lam fay firi rek waaye néew na ci langue arabe benn baat boo xam ne da nga naan foo ko fekk contexte boo ko fekk rek loolu lay firi déedéet mu ngoog ça dépend mën na nekk xaqiqa lugawiya la wala xaqiqa shar'iyya wala xaqiqa urfiya wala mu nekk majaaz sax nag
yooyu yëpp da ci nekk. Cheikh Ibrahim xam nga maa ngi koy junji alpha baat ci sharia dafa am baat ci luga am te itam xadis kenn du ko firee sa xel donte xel dana la gunge waaye xadis borom xam-xam yi koy firi te xadis boobu pare nañ ci bu yàgg mongo xadis boobu pare nañ ci bu yàgg beneen bi kuy jàngale alquran rek yaa gën kooku pourtant kenn musul ko wax ci borom xam-xam ne kuy jàngale alquran yaa gën kurul yow waaye buñ koy wax waaleykum salaam wa rahmatullah waaw kay beneen bi maanaam maa ngi jégalu maa amoon gan léegi maanaam kuy jàngale alquran yaa gën kurul yow mutlaqan loolu kenn fireewul ko xadis bi maanaam benn borom xam-xam fireewul noonu xadis bi waaw kay asalaamaaleykum maa xawoon jàpp de waaw li ma bëgg wax fore Cheikh Ibrahima Diouf di ko si juñ ci maanaam gaa yi man taallama xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu taallama lañ war a lijjanti mooy lan est ce que taallama ak qaraa benn lañ donte am na riwaaya bu ñëwee man qara alqur'ana waaye riwaaya boobu daif la ala kulli xaal man taallama wala man taallama lan mooy maanaa taallama ndax mooy jàng alqur'an ni sardan kese mu dem ma ngoog déedéet wa allamahu encore ndax mooy jàngale ni sardan kese déedéet mooy ki xam alquran li mu wax ba pare teg ca tànkam ma ngoog kooku mooy man taallama maanaam ki ci jaar taallama xam na li alquran wax ba pare teg ci tànkam wa allamahu mu ngi noonu ba pare mu continuer di ci tege ñoo ko kay man tayem ak keneen kurul moom hadis bi loolu rek la hadis bi lu simple la man tayem ak kurul moom da ko gënee lu tax da ko gënee ñoom ñaar ñëpp yow boo jullee mu jullee nga dem asaka mu asaka ngeen yemoo ci yëpp après moom mu continuer ak métier boo mënta yor nag ak métier boo mënta yor métier mi alquran mooy métier mi gën ku la gën métier comme dafa gën métier nag foofu affaire bi foofu la comme ñëwee ni mu ñëwee ci yeneen riwaay yu bare beneen bi alquran ci boppam moo wax ne summa awrasna alkitaba alladina astafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsih ma ngo wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayrat bi idnillah dalika huwa alfadlu alkabir yàlla ci boppam moo waxal boppam ne awrasna alkitaba alladina astafayna min ibadina pourtant hadis bi loolu rek la ñëw di firi yàlla moo ne ma ngoog moo donnuloo téeréem bi ñim tànn ci biir ay jaamam gisoo ñi nekk ay jaam yàlla bari ñam ca tànn ñi gën caa set istifa mu ne nag fa minhum zalimun li nafsi gisoo mooy ki nga xam ne mi ngi jàngale waaye masalan léeg-léeg mu rëcc leen ndax du maasum léeg-léeg mu def naka surul noonu waaye saxut ca nag wa minhum muqtasidun ma ngoog mooy koo xam ne la ëpp ma ngoog masalan moom léeg-léeg rek lay jox ci yiñ tere yi léeg-léeg mu jox ci waaye nag bëriwut wa minhum saabiqun bil xayraati mooy ki nga xam ne moom dajale na lépp ndar képp ko ñetti ñii ñëpp yàlla moo leen tànn ci biir xeet wi moo leen tànn ci biir ay jaamam jeex na lente ñëwaat na ci xadis yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne maanaam jaam bi jàngut alquran fii ak mi ngi daganal li alquran xaraamal mooy rubba qaari alquran walquran yal'anuhu ma qara alquran man istaxalla maxaarimahu aw kama qaal ma nga loolu laa bëggoon a leeral rek te mënaguma ko woon leeral. bismillah alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jamaat islam bayn nas ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziar ci seen wàccuwaay ma ñëw si thème du jour bi rek comme ñaar la bii moom xam naa ne moom jaru guddal waaw bii moom jaru guddal ndax gaay moom léegi moom si diine ji moom dañuy nappe waaw ku dàq nappaate daal nga ne kii la ñu ñëw fekk loo xam ne lu sax la lu wér ñu bëgg a ñëw indi ci seeni xam-xamu bopp di wane ne déggin bu sew da cee am ak njuumte da cee am ak te fekk ne wax dëgg fa yàlla ñoom ñoo juum léegi nag lu doon war nag mooy ñoom bu ñu waxee ñoom ñoo war di indi seeni addilla
def muqaarana leeral lu nekk lu tax ñu wax ko bu ko defee tontu leen day yomb waaye dañuy ñëw rek wax seeni njumte ba pare bu ko defee nag ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo saxal mbir ma ñu nekk foofu ñoom di leeral xam naa daal suñ diine ji moom léegi dafa neex trop waaye xayrukum moom man taallama alqur'ana wa allamahu niñ koy firee ñëpp xam ko loolu lay firi mooy ko gën ci yéen firiwul ku ëpp yool ci yéen comme li mu wax nii de nga xam ne moom firi la boo xam ne moo ko njëkk a wax te yaakaar naa yi moo koy mujjee maa ngi dégg sax am na ko wax naan sew-sew mu ban sew-sew benn sew-sew nekku ci njumtee ci am baatu xayru dëgg la dana firi yiw de wante ku nekk xam na ne baat ak arab kalimatu arabiya baat bi kese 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 lu si ëpp mënoo kaa firi moom kese lu danga kaa dugg si jumla nga xam nag maanaa bu mu lay jox lan la waaye xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu kooku afdaliya lay wax foofu waaye waxu ko ëpp yiw kon xayru boobu noonu bu ko firee mu ko yiw alquran wax na ne ma nan sax min ayatin aw nunsiha natin bi xayrin minha bi xayrin googu suñ ko firee yiw kooku moom maanaa boobu lan la ñuy jox kon su boobaa te nu soosi du jeex de nu soosi du jeex mukk ci alquran du jeex ci ahadis yi wane ne xayru day firi li nga xamee ne moom mooy alfadlu al afdaliya da koy jox maanaayam xayrukum xarni ci benn riwaaya xayru quruni qarni loolu kenn du ko firee xayrukum ku gën ci yéen ku ëpp yool ci yéen qarni mooy sama xarnu mooy sama maas sumay lazina yaloonum sumay lazina yaloonum di ko firee noonu xayrukum ku gën ci yéen qarni mooy sama maas gi suma lazina yaloonum suma lazina topp ñi nga xamee ne ñoo si topp muy taabiina yi ak taabiina yi kon li wax dëgg fa yàlla moom moo juum waaye li mu ko firee du noonu yow xam naa doo nekk ab avocat de ko plaidel ku nekk yaa koy mujjee suuxat sax yow li ngay wax nii yow ki ngay défendre moom loolu la saxal di nga ne ñun xam nañ ne ci arab benn baat ne maanaam benn maanaam rek lay firi waaw moom kañ moom loolu la wax di moom daa wax ne xayru firi wut ngëneel waaye yiw lay firi fadlu mooy firi ngëneel yow sax am na sa fakaay yoo xam ne saxalaat nga loolu ne xayru yiw lay firi ba pare man aay bu ma la firi loolu yow firi woo ko man aay bu ma la wax ne firi woo ko ba pare te yow nga ne xayru yiw lay firi moom mu ne xayru yiw lay firi nga bëgg ñëwaat fii naan yéen xam ngeen ne yiw firiwut benn baat arab du firi am benn maanaa kese ñu koy xam giñ ko xam moo tax ñu ne ko moom dafa xalaat ci ñum firee baat boobu noonu ci hadis bi ak tamit lu tax mu firee ko noonu moom li tax mu firee ko noonu sukkandiku ci xayrook fadlu waaw li nga ci waxaan nii moom li ma wax ni moom xaw ma firi xaw ma ban olof la xanaa olofu séeréer la waaye lii moom du olof buñ xam ñun xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum min ahli ku ëpp yiw ci yéen mooy ku ëpp yiw ci njabootam ku ëpp yiw ci yéen ci njabootam man maa ëpp ci yéen yiw ci sama njaboot lii de wax dëgg fa yàlla li ko gën a fasu lii du olof lii moom du olof moom kon firwut yiw ku gën ci yéen la léegi nag ab ngëneel nga war a xam ci ay darajaam ngëneel ci lan ok waaye bul dàq ngëneel ba taxaw ne lii ni firi loolu ngëneel lay firi wax naa ko sànq yaa ngi ko répété waat maanaam yéen sallallahu alayhi wa sallam heure buy wax ci dara rek maanaam la mbir ma war a mel moo tax mu wax loolu la mu war a mel la ca gaar tax bokk ca kay loolu taxul muy wax jàngalekati alquran kan la war a doon mooy koo xam ne dafa war a melowoo alquran loolu mooy tabia bi mooy ki war a melowoo alquran lu alquran digle si ay digle mu melowoo ko lu mu tere si ay tere mu tere mu bàyyi ko kooku kan moo ko mën a gën
léegi nag la ca nekk lu uteeg loolu lépp loolu gaar la kooku addis bi jàngalewul loolu bokku ci waaw kay Seydi Amza waaw léegi man xaar ma fekk si leen si yéen ni ngeen di wax ma ñëw ci li ngeen bëgg a sukkandiku ba dàq ku gën ci yéen bëgg a saxal ku ëpp yiw ci yéen léegi suñ nangoo ne addis bi ku ëpp yiw ci yéen la wax léegi jàngalekat alquran bi ngeen di wax yéen maanaam koo xam ne nee na dafay jàngal alquran te lépp loo xam ne moom lañ gën a sib sa koñ ba moom moo koy def léegi kooku moom tamit nan lañ mën a nangoo ne kooku moom moo ëpp yiw ci keneen ku dul moom nan lañ ko mën a nangoo léegi yéen man fekk si naa leen ci ëpp yiw bi fekk si leen si atte bi ngeen jox jàngalekati alquran bi ngeen tànnal seen bopp yéen léegi nag wax ji su nekkee ne loolu la ku ëpp ci yéen yiw mooy kiy jàng alquran pa di koy jàngale léegi yow kooku nga xam ne day jàngale alquran pa te lu gën a yées moom moo koy def comme ni ngeen ko waxee kooku nan la yéntu mën a waxee ne kooku mooy ëpp yiw nan la mën a nekkee te pourtant ki jàng alquran te jëfeewul ko kooku alquran am na lu wax ci moom maanaam koo xam ne jëfeewul lu mu xam léegi kooku nan la mën a ëppee yiw waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah jamaatul islah ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax déglu nañu audio bi déglu nañu it waxtaan yi fi rot yëpp am na solo waaye mbokk mi fi mu tënk xadis bi aussi xat na trop waaw fi mu tënk mooy xadis bi xat na lool faw aussi ñu bàyyi xel ne baat boobee nga xamante ne ni moom mooy xayru baat la boo xamante ne ni ay maanaam dafa bari baat la boo xam ne ay maanaam baatu xayru léeg-léeg mu ñëw ci alquran nekk ism comme waltakum minkum umma yad'una ila al xayr léeg-léegi mu ñëw yor siixatu afaal kon comme wa an tasuumu xayrun lakum kon gis nga muy noonu wa an tasuumu xayrun lakum lan lay tekki ndax dafay tekki ngeen woor mu ëpp yiw ci yéen kon loolu mafhumul muxaalafa bi mooy soo leen defee leneen baax na waaye ngeen woor mu ëpp yiw ci yéen bu boobaa maanaa bi dafay des waaye lan mooy maanaa bi mooy woor ñeel aji tukki mu gën muy dog ndem mayee nañu leneen yani as-siyaamu lil musaafiri afdalu min al fitr kon baatu afdal bi rek moom ci ñor ñëw na foofu kon saa yoo ko gis ñu tëggee ko afaala tafdil effectivement loolu mooy cosaanam alqiyaas yi loolu moom mooy cosaanam waaye nag lii simaa yi la ñu tëggee ko xayrun waaye lañ ko waroon tëggee mooy axyaru ala wazni afaal nga xam ne dafay yor maana afdalu kon yonent saa sallam wax ji mu wax ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu mën na yor maana afdalu ndax ki jàng alquran di ko jëfe te di ko jàngale di ci dox di ci wax di ci yar njabootam mu gën keneen koo xamante ne ni teguwul ca lool ca yoon woowa mu tegu ndax suñ borom subhanahu wa taala moo ñu xamal ni ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen te dawaa'i ak muqaddimaat yi nga xamante ne ni tey dafay fes ci doomu aadama nga xam ne yoon wi mooy yoonu ñi ragal yàlla boo ca tegoo bu boobaa xadis boobu noonu mën naa làmboo ci yow maanaam mënis na la ko jox kon loolu am solo la léegi nag mbir mi léeg-léeg qaida soo xasee ba taxaw duñu nattee ci ki nga xamante ne nii mu ngi jàng alquran te jëfewu ko ci ki nga xam ne mu ngi jàng alquran te di ko jëfe bu boobaa buñ ko nattee foofu rek dañuy xaw a jaar dañuy xaw a passé de côté mbir mën naa am
yow ngay jàng alquran man may jàng alquran di ko jàngale may jàng alquran te duma ko jëfe yow ngay jàng alquran te di ko jëfe te di ko jàngale yow mooma génnuloo ci qaida bi man damay génn ci qaida bi parce que li tax mooy la nga xamante ne ni moom laa xam jëfewuma loola samay jëfoonewul loola kon foofu afdaliyatu am na ci ñun ñaar beneen bi ci topp mooy wax na ba wax li nga xamante ne ni moom mooy xiyaarukum wax na ba wax xiyaarukum arab dafay jël baatu xayru di ko utiliser ci palaasu afdalu di jël baatu xayru di ko utiliser ci baatu leneen lu dul afdalu yonentu wax na ci xadis ne ana xiyaarukum min xiyaarin min xiyaar looloo may aw xeetam fit wu ñu taxaw ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom mooy afdalu rusuli looloo may aw xeetam taxaw ne maanaam ne xeetam moo gën ci xeet yi su fekkente ne mel nañ ni ñu war a mel wala su fekkente ne teg nañ seen tànk fi seen yonente teg seen tànk kuntum xayra ummati mais li tax lan moo tax ñu nekk xayra umma nekkul ne rek yàlla daf ñëw bind noonu bind bi mujj bind mu ne yéen a gën déedéet mais dafa am loo xamante ne nii dañ ko mëtal ci mission te ñeneen ñi njiitu mëtaluñu ko ci mission mooy ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar kon su demee ba digle lu baax amatul ci xeetu Seydina Muhammad su demee ba tere lu bon amatul ci xeetu Seydina Muhammad afdaliyatu boobu noonu yàlla daf koy dindi kon dañuy yemet ñi nga xamante ne ñoom ñoo njiitu ni yonentu sallallahu alayhi wasallam gënee ci yonente yépp gën ci mbindeef yépp su fekkee xeetam mel nañ ni ñu war a mel noonu la ñuy gënee yeneen xeet kon loolu afdaliyatu la waaw ñu ngi ziyaarawaat beneen yoon Cheikh Alpha ñu ngi nuyu baax di ziyaar alhamdulillah baatu xayru min xaysul maana ci alquranul karim laa wax de nga xam ne am na ay maana yu baree bari yoo xamante ne baatu xayru daf koy tekki donc buñ bëggee focaliser wu ci li waa ji wax kese bu boobaa mën nañoo daanu ci baat ndax baatu xayru ñëw na ci alquran lu baree bari dina firi alal parce que alal lu baax la ñëw na in taraka xayran foofu borom xam-xam yi nee nañu alal lay tekki dina firi aw ñam am yiw la lu baax la inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir foofu lekk lay firi muy aw ñam beneen bi mooy dana firi kattan ahum xayrun am qawmu tubba loolu kattan lay firi loolu la kattan lay firi beneen bi ci topp mooy baat boobee nga xamante ne moom mooy baatu xayru dana firi jaamu yàlla ak topp yàlla wa awxayna ilayhim fi'lal xayraat noonu lay firee situation bu rafet inni araakum bi xayr waaye noonu lay firee nag ak tafdil te loolu moo ñor ñëpp ci waxtaan bi ñëw na ci alquran muy firi ak tafdil mooy gënaat le mbir ak moom ndax dem na buñ jàngee ca suratul bayyina suñu borom subhanahu wa ta'ala daf ñuy wax ulaika hum xayrul bariyati inna alladina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayrul bariyati kon lan la yàlla bëgg wax muy almuminuuna billahi xaqal imaani afdalul xalqi ajmain kon foofu maana afdal la yor kon xadis boobu yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax bu ñu jëlee aaya bi danañ ko dégg ndax nit mënta gëm yàlla te gëmul alquran inna alladina amanu wa amilu salihat nit mënul ne daa gëm yàlla ba noppi te gëmul alquran kon ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ne ni gëm na yàlla gëm yonent gëm alquran te di ko jëfe
loolu ab déggin la kenn mënu koo dax kon ulaika hum xayrul bariyat xayru foofu maanaa afdal la yor beneen bi ñëw na ci alquran muy tekki it téere bi ci boppam alquran ci boppam xayru tekki na ko wa qila lilladina ttaqaw maada anzala rabbukum qaalu xayra alquran lañ ci jublu kon baatu xayru li muy firi ci alquran bari na waaye ni muy firee am yiw noonu lay firee ak ngëneel ñu bàyyi ci xel bu baax a baax Seydi Hamza ñu ngi nuyu di ziar c'est-à-dire yonoon saa dafa am logique bi muy waxee il faut ñu bàyyi ko xel maanaam ki jàng alquran te di ko jëfe ci wax ak ci jëf ba noppi di ko jàngale ngëneel li mu am ak yiw wi màng li ko ko may c'est parce que mu ngi jàngale téere bi nga xam ne moo gën mboolem téere kon moom fan la istimdaade li nga xamante ne ni moom mooy afdaliyatum mooy ginnaaw ba nga xamee ne dem na bay jàngale téere bi gën ci téere yi ginnaaw ba nga xamee ne dem na bay jàngale téere bi ëmb mboolem yiw waaye ginnaaw dem na bay jàngale téere bi nga xamante ne ni képp ku ko ngoy te loolu yàllaa ko wax yonantu feddali ko doo sànku àdduna waaye doo jax alaxira foofu nag la baat boobu di xayrukum amee sens te moom mooy afdaliyatu kon ki nga xam ne dafa nekk ci loolu léppi alquran mu ciy def kem te lay kàttanam ba noppi di ko jàngale kooku bokk na ci ñi gën beneen bi ci topp mooy téere boobu di alquran yonentu daf ñuy xamal ne daf ñuy ñaax ci ne dañ ko war a jàng ba noppi war ko jàngale parce que ab jullit du ci mooy mukk di sànku parce que ab jullit du ci mooy mukk di tardé wala di dellu ginnaaw loolu su amee rek nag jullit bu xoolaat boppam waaye bu mu tuumal téere bi moo tax mu ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu man dégg-dégg boobu noonu laa ci am ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne dafay jàng alqur'an di ko jàngale parce que li tax mu gën ci yéen parce que mooy jàngale li nga xamante ne ni nit mënta def leneen lu ëpp yiw jàng ko ak jëfe ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah xam na wax ji dafa jaxasoo trop ndax sëriñ bi li muy daw ci la fartaab bi xalaa kulli xaal xayr bi muy wax maanaam ci wut ku gën ci yéen dem na ba yàgg mu ni nga firé ko xiyaar bi firi tànneef bu boobaa mën nga koo firee tànneef waaye tànneef mooy gën rek tànneef mooy ñi gën xalaa kulli xaal ay tànneef mooy ñi gën kon daanaka li mu doon daw rek far na ci dugg waaye xayrukum moom day firi loolu day firi maanaam ñi gën ci yéen wala nangam xayrun moo gën min nangam ci nangam lu mel ne asalaatu xayrun min an naw xayrum min an naw loolu lay firi kon jàpp naa ne bëgg koo xam ne beneen firi mu bees ki ëpp aw yu ci yéen loolu moom day indi ay laaj ay dalil yu leer ki ëpp aw yu ci yéen bi maanaam aktharukum xayran nga bëgg ko firi noonu loolu moom di laaj ay firnde yu leer ala kulli xaal aay bi nag wala wax jooju xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama loolu lay firi ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale loolu lay firi ala kulli xaal waaw loolu lay firi maanaam zahir bi loolu lay firi léegi nag ndax ki nga xam ni maanaam dafa sàggan di def ab safaan ba pare di jàng alquran ndax loolu dina tax mu gën déedéet loolu tax mu gën ala kulli xaal du tax mu gën waaye nag ñaari jullit yu góorgóorlu ci seenum jullit kenn ka di jàngale alquran kenn ka jàngale alquran kay jàngale alquran dana am lu mu gënee koo xam ne nii maanaam du jullit ni moom ala kulli xaal ñaar ñoo xam ñëpp ñu ngi góorgóorlu seenum jullit kenn ka di jullit buy jàng alquran di ko jàngale kenn di ab jullit buy góorgóorlu waaye jàngul alquran jàngale ko ki gën mooy kii jàng alquran di ko jàngale waaye nag ki nga xam ne moom imaanam des na taqawaam des na muy tooñ ba pare di jàng alquran man jàpp man loolu war na tax mën a tax mu gën. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp di ziyaara waat waa groupe bi yëpp
leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi ak bu yaatu bi nga xam ne tabaarkalla yéen a ngi ci nekk ñu di ci jëriñu ci lu bare comme niñ ko waxee woon sànq mais xam naa dama bëgg a ñëw rek ci première vidéo bi mooy te mu aju ci wàllu hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy xayrukum man taallama alqur'ana wa allama baatab xayr dafa nekk baat boo xam ne comme ni ngeen ko xamee rek dañu ko tëgg ci af'ala tafdil ci lañu ko tëgg moom baat boobule muy baatab xayr ndax mu ngi jógee ci xayara ji nga xam ne mooy firi tànn na xayara ji firi tànn na si lañu ko jëlee te af'ala tafdil nag mooy lan mooy ñaari melokaan yoo xam ne ay nit wala ñaari nit mbaalu ko ëpp dañu ko bokkante mais ziyaada bi am fu mu gën a féetee am fu yiw wa gën a bare am fu yiw wa gën a fese loolooy sabab ñu jël benn baat mooy benn fiil ñu tëgg ca li nga xam ne moom mooy af'ala tafdil ñu tëggee ko man da xam af'ala wala boog ñu tëgg jigéen ja nekk fu'la lu mel ni akbara nga ne kubra waaw akbara abnaihi su fekkee jigéen la nga ne kubra banatihi loolu moom mooy af'ala tafdil baatu xayr nag ak baatu charr ak baatu xabb ñoom tamit dañoo bokk ci af'ala tafdil mais nag dañuy xasaf seen hamza ga ndax axyara la woon ak ashraru ak li nga xam ne aussi mooy ahabbu moom ahabb dinañuy wax xabb xayr tamit axyara la woon ñuy wax xayr char tamit ashraru la woon ñu di ko wax char parce que dañoo xasaf seen hamza ya loolu nag comme ñetti texte yi nga xam ne indil naa leen ko texte bu njëkk bi mu ngi nekk ci charx bi nga xam ne mooy charxu al mumti' fi charx al muqni' nga xam ne borom téere bi mu ngi ci woy ci wàllu ilmu nujum wala ilmu falak beneen bi aussi ci ihmiraar bu ibnu buna la mooy wa xasfu hamzati axyarin huna kathur acharru hakada wa hanna qad nadur beneen texte bi aussi te mu indi wasnu ismu tafdil boobu maa ngi ko jëlee ci Naabi ci al-Ghalawini ci Jaami'u Duruus lil-Ghalawini foofu laa ko jëlee kon loolu day firi ne rek baatab xayr ñu ngi ko tëgg ala siqati ismi tafdil ci la ñu ko tëgg léegi nag baatab xayr mën na ñëw daal di firi li nga xam ne moom mooy tànn wala boo ki ëpp yiw mën na ko firi comme ni ko ustaas boobu firee mooy ki ëpp yiw ci yéen waaye cosaanal baat bi li muy firi moom mooy ki nga xam ne moom moo gën a nekk tànneef ci yéen ndax loolu mooy cosaanal baat bi ndax baatab xayr ñu ngi ko jëree ci baat bi nga xam ne moom mooy xayara ji firi tànneef kon ki gën a tànneef te nga nekk tànneef nag li koy waral mooy nga nekk borom ngëneel waaye tamit nga am loo ëppale nit ñi lu nit ñi amul mais li nga xam ne nag moom la indi pour dàqee ko ki gën ci yéen mu firee ko ki ëpp ci yéen yiw dafa wax ne baatab xayr baatab afdalu mooy tekki ngëneel baatab afdalu mooy fitiri ngëneel effectivement waaye tamit baatab xayr tekkiwul yiw baatab sawaabu moom mooy firi ab yiw
mais dinañuy firee xayr li nga xam ne moom mooy yiw ci place bi nga xam ne mooy place sawab mais xayr tamit dinañ ko firee li nga xam ne mooy ki gën ci yéen ñu teg ko ci place ki nga xam ne moom mooy afdalu bi nga xam ne mooy firi borom gëneel kon li ma bëgg a wax rek moom mooy firim mi nga xam ne moom la firee xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu mooy ki ëpp yiw ci yéen def na ko nangu comme ni nga xamee ne tamit mëneef na nangu firi mi nga xam ne moom la ñu ko daan tàmm firi mooy ki gën ci yéen ñaar yëpp mën nañu ko nangu parce que soo ko firee ki ëpp yiw ci yéen su boobaa kon baatab xayri da nga ko teg ci place sawaabu ndax sawaabu mooy tekki yiw mais baatab xayr kenn du ko firee li nga xam ne moom mooy yiw mooy tànneef yi te tànneef nag nga doon ko li koy wone moom mooy dafa am ngëneel boo yor kon looloo tax nag nit ñi di ko firee kii gën ci yéen waaw kii gën ci yéen yàlla nee na waf'alul xayra mooy na ngeen def loo xam ne lu baax la wala yiw la wala boog na ngeen def loo xam ne tànneef la ci mbir ya kon baatab xayr xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu day tekki ne yow mën nga baax man mën naa baax mais baax na ngëneel boobu fi nga xam ne yow mën nga nekk borom ngëneel man mën naa nekk borom ngëneel mais ngëneel googu fi ñu ko gën a yaakaaree mooy ci kii di jàngale alquranul karim mën nga ko firee ngëneel mais aussi mën nga ko firee ne yow mën nga def yiw man mën naa def yiw waaye yiw wu bëree bëri nag fi ñu ko gën a yaakaaree moom mooy ci ki nga xam ne mooy jàngale moo jàng alquran di ko jàng kon ñaari firi yëpp dama jàpp ne maqbulun lu ñu nangu la su fekkente ne dañu ko firi pour mën ko dégg ak ku nekk nag dégg-déggin bi nga xam ne moom nga ko doon firi mais nag jarul ñuy dàq bi wala be parce que xayr moom af'ala tafdil la boo xam ne loolu la ci borom xam-xam yi wax. aleykum salaam wa rahmatullah sama maam Alaaji Alfa maa ngi lay nuyu di ziar di nuyu mbokk yëpp Oustaz Modou Gueye dañ ko la caam maa ngi lay nuyu di la ziar Imam Alfa nu mu tudd ak al ihsan maanaam yéen da ngeen a laabire da ngeen di fekk nit mu juum tëdd ca ñag ba maanaam juum trop waa ngeen nekk fi di jëmawutal porte de sortie waaye kii li mu wax ñëpp xam na ne du noonu maanaam boo taxawee ci baat bi luxatan gis nga ne baatu xayr taxyir axiyar maanaam bëri na ay maani ci luxa arabia bëri na tamit lu mu rot ci alquran te fu ci nekk ñaare lam fay firi wuute na ak fayen yi yow yaa ko gis nga wax ji nga njëkk a wax sax dafa am lu muy firi xayrukum li ahli est-ce que ñaari xayru yooyu ñoo bokk lu ñuy firi est-ce que mën naa wax ne kenn ëpp aw yu mooy kenn ëpp aw yu ci njabootam isa la budda benn bi am lu muy firi bi ci des am lu muy firi lan moo koy tax contexte bi ak wax ji ni mu rote ci alquran kazalik am na foo xam ne boo fa taxawee aw yiw lay firi am na foo xam ne boo fa taxawee mënul firi aw yiw afdaliya la waaw afdaliya la moo gën taxawal ci alquran di nga ko maanaam di nga fekk sax yeneen maani yoo xam ne xayr loolu lay firi ci alquran idan kii li mu wax ci hadis bi ñëpp xam maanaam gisul ku ko ci jiitu ka nekk leen ëpp aw yiw mooy ki jàngal benn mooy nit ki la ëpp aw yiw kay ñun jaam yi kay ku fi ëpp aw yiw kay daanaka yaa fi gën ku fi ëpp aw yiw ëpp fi aw yiw ëpp fi lu baax kay xañ na bu ëllëgee yaay gën a ne ci aljana yi gën a kawe même li nga xamante ne bi loolu la borom xam-xam yi firee xaddis mooy ki gën yéen ñi ñëpp loolu leen ko jàngale bu ngeen delloo ci fuqaha yi tamit loolu leen ko jàngale kii gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan léegi nag mbir mi kay daa yëmut ci jàng alxuraan kese mokkal ko kese pare di ko jàngale kese waaye jàng alxuraan dégg alxuraan xam ahkaam ya pare di ko jàngal doomu jullit yi bu ko defee àtte yàlla sax ci kaw suuf pare yow nga di ko jëfee loolu moo tax ñuy wax waaye du mujarrad mokkal ko nii rek yaa ngi koy mokkale nit ñi comme ni ko su sëy ngaara yu bari bëgg a firee day ànd ak jëfe xam ak jëfe xam alquran ahkaam yi ak jëfe ko pare nag di ko xamle
ñooñu ñoo fi remplacé yonent yi du ñeneen kon kay kan moo leen di gën ñëpp xam nañ ne boo nee alxayr rek aw yiw lay firi waaye mu demee nag ci yaani at taxyir xayyara maanaam ak ni mu ñëwee ci baat bi axyar nga xam ne dañoo xasaf hamza bi comme ni ko mbokk yi waxee mu nekk xayrun loolu man dégg naa ko ci ay borom xam-xam yu bare bare yu firi aaya bi daal ne maanaam ak ngëneel la donc kii bu leen fi nekk di teew waxam ji waaye sànni leen ko ca ñag ba waxu gàmmukat kese la ku mel ni Hamza moom lu waay wax dina la ko lay Oustaz Ibrahim maa ngi leen di nuyu di la ziar yaa ngi tu entres dans la danse waa ji li mu wax ju budde amul ku ko ci jiitu te it àggut ci borom xam-xam yi ci we gàmmukat dong la àggut borom xam-xam yi ci we demal ci téere xadis demal ci mufassirin demal ci kan ñëw nga xam ne bind nañ ci fadlul quran demal kan nga ciy gis mu firee ko noonu ñoo naan xayrukum afdalakum la ñuy indi mu leer nañ alquran ji ñuy sax buñ ci amee jafe-jafe ci benn baat ci àtte bi fu ñuy delluwaat ca al luga la ñuy dellu pour xam baat bi muy firi ci luga ñaare mu dimbal la ci lan mooy asl ba te yaa gën a xam ne baat boobu rot na fu bare foo xamante ni maani yi wuute na li imam Alva wax léegi xayrukum li ahli est-ce que ñaar yëpp yu nga koy firee c'est impossible wala al axiratu xayrun laka min al ula est-ce que xayrun boobu da nga koy firee aw yu maanaam ak misaal yi rot ci groupe bi yëpp donc afdaliya bi boroom xam-xam yi wax loolu mooy li wér loolu la jumhurul ulama wax mën nga wax sax ne ijma am na ci ndax gisoo kenn moom moo nekk xarxul ijma ci moom mi la te it kii amul xam-xam bu koy àggale ci mu taxaw di firi noo xamante ne bii kenn mosu ko cee jiitu mën naa ne ay xay ki leen ëpp yow léegi bu fekkee ne kay xam-xam dëgg am na dañuy delloo ci cosaanal baat bi wax ñu lu tax mu bëgg koo indi xayrukum mu bëgg koo indi ki leen ëpp aw yiw xayrukum ki leen ëpp yiw al ihsan maa ngi lay delloo nuyoo di la ziar xam naa ay feebar nag moom du ma jóg ci kaw suuf al ihsan kële oustaz moderne nga xaw ma noo ko tuddee développé na waaye lépp mu ngi ko basé woon ci al-lugha maana kalima bi lugha xayrun mu ne mi ngi jóge ci yaani af'alu tafdil la axyar danoo xadaf hamza bi comme char achar maanaam mu dem foofu ci côté lugha kese foofu la yem te it mu génn ci ak différence ñoom ñaar même bu fekkee ne mën nañoo nekk ay maradif ci yenn jaani bi waaye moom li ko defoon bindal naa ko sax mooy léegi nag ginnaaw dem nga ci lugha ba pare demal ci borom xam-xam yi nuñ ko firee demal ci saxaaba yi nuñ ko déggee woon demal ci saxaaba yi nuñ ko déggee woon demal ci taama yi demal ci fuqaha yi demal ci téere hadis yi nuñ ko tafsiré am na fi ay baat yu bare ci alquran du jeex mais bu ko toppoon ci maanaa lugha bi kese mais doo ko firi wala la ngay firi day wuuteeg li am isan mbir mi du ci ay lim wax mën naa dégg comme ku mu neexoon tey ci alxuraan nga ak dem wax sa benn maanaa boo xam ne dañ naan lii kat li mu wax mënees na koo dégg te it ni ko borom xam-xam yi déggee du ne da ngaa mokkal alxuraan kese yaa ngi jàngal nit ki d'accord mokkal nga alxuraan yaa ngi jàngal nit ki am nga tuyaa waaye est-ce que yaa ngi jëfe alxuraan boo demee ci ñi ko leeral ñëpp mooy al mokkal alxuraan xam atte ya di ko jëfee dañ caa boole jëfe charte yi dañ koo chartal ndax loolu rek la fi yonent bi maanaam boo paree ci li nga nekk mooy rôlu yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral doomi jullit yi atte yàlla subhanahu wa taala ginnaaw bi nga ko manee jëfe ko di ko def loolu kay day propager xam-xam muy dem day propager diine ji da koy tasaare day génne nit ñi ci ak réer kan moo gën kooku rôlu yonent la yore benn ta'wil amu fi voilà benn ta'wil la fi amul moom mii li mu wax moo ak firi goo xam ne kenn jiitu ko ci
waaw baat ba ñi ko firi ñëpp afdal lan wax te it ñëwaat na ci ahadis yi dugal naa fi léegi benn hadis baat bi ñëwaat na fi léegi demal nga firee ko moom ni mu waxee xayrukum rot na ñaar yoon ci biir hadis bi demal nga firee ko moom ni mu waxee xayrukum li ahli wala al axiratu xayrun laka min al ula bu dee alquran xayru buy firi afdalu rot na ci alquran xayru boo xam ne day firi aw yiw rot na ci alquran donc bu ci nekk contexte mooy tax nga xam ne fii lii la fi firi am na sax yenn xayru yoo xam ne yenn maani la amee ci biir alquran waaye ñun du ñun ñoo jékki-jékki xam ne bii maana la saxaaba yi ñoo ko firi wala maanaam mufassirin ñoo ko firi waaye jële ko ci saxaaba yi jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ëpp daanaka fukki maanaa yoo xam ne xayru taxawee na ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jamaatul islah ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax imam Alpha Sa te mu dem bi de am na solo lool dañ doon teewlu rek bàyyi borom xam-xam yi ndax liñ ci leeral dafa doyoon sëkk ci képp koo xam ni moom bëgg ngaa dégg dëgg-dëgg naka la ñuy dégg aaya bi ku mel ni al amin nga xam ni moom xóotal na ci bu baax leeral ci macha allah yal na yàlla fay ko yiw ku mel ni Serigne Mouhamed Gueye Mbour sama soppe boobu moom itam leeral na ci lu baree bare naka noonu Serigne bi sant ngiraan moom itam leeral na ci lu baree bari teewlu naa leen ci ay ujum Serigne Abdallah Diak leeral na ci ba indi ci beneen xadis buy tegtale ni xayr foofu mënta tegtale mënta firi lenn lu dul ngëneel naka noonu itam Kazim Cheikh indi na moom it xadis boobu yi ak sarx bi ni noo sara xadis boobu ba xam le ni xayr foofu afdalukum lay firi loolu tamit am na solo waaye moom lii du problème am moom dong parce que boo xoolee ñun Sénégal fii ñu bari ñu ni woowee borom xam-xam wala sax ñi nga xam ne ni nekk ci wàllu théâtre wala way yu ni demee affaire comédie yooyu ñu baree bari ci ñoom bu ñu bëggee attirer attention nit ñi di leen bàyyi xel dañuy génn benn slogan wax dara wala def dara loo xam ne donte bañ koy wax xam nañ ni li ñuy wax waxuwul wala donte bañ koy def xam nañ ni li ñuy def defuwul waaye dañ ko def pour indi débat ci réew mi ñii di wax ku ne di wax affaire mais xayr mën na ñëwee ci côté boo xam ne dana firi aw yiw waaye dana ñëwee itam ci ça dépend ci contexte bi mu ñëwee mais contexte bii mënu faa firi lenn lu dul ngëneel muy xayrukum man taallama alqur'ana wa allama mënta ñëwee ci beneen mënta ñëwee ci lenn lu dul aw ngëneel lay wane ni ko Cheikh Abdallah Diak indee ci saxiixul Buxaari yi naka noonu itam ni ko Kazim Cheikh indee ci bi ni xadis boobu ak ni ñu ko sarxa kon kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas moom xayr boobu naka la koy firi bu ko firee ki ëpp yiw ci yéen ban borom xam-xam moo ko jiitu ci wax jooju yéenay xeet bi ëpp yiw ban kan ci mufassiruuna yi moo ko firee noonu moo tafsiree aay bi noonu kon yéenay xeet wi gën ci nit ñi maanaam yéenay mooy xeetu Muhammad alayhi salaatu wa salaam ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar ndax ñoom xeet la boo xam ne dañuy digle lu baax di tere safaan ba noppi gëm yàlla léegi li mottali wax ji muy walaw aamana ahlul kitaabi la kaana xayran lahum kon xayr boobu naka la koy firi ndax ahlul kitaab ñoom dafa bëgg a wax ni walaw aamana doonte gëmoon na ahlul kitaab ñoom téere la kaana kon mu nekk xayran di ëpp aw yiw wala di aw yiw lahum mais xayr boobu bu fekkee ni da ko firee ni ëpp aw yiw kon dafa mel ni ñoom ahlul kitaab bi yonent bi alayhi salaatu salaam ñëwee ñu weddi kon ni du yonent bi yàlla kon am nañu yiw waaye bu ñu ko gëmoon yiw wa day ëpp déedéet ñoom bi yonent bi alayhi salaatu salaam ñëwee ñu weddi ko mboolem seen jëf yëpp a màbb ñu doon ay yéefar ñooñu amatuñu aw yiw waaw kon bu ahlul kitaab gëmoon mooy gën ci ñoom waaw mooy gën ci ñoom am na ñu gëm ci ñoom waaye nag lu ëpp ñoom ay faasiqoon lañ waaw loolu kon noonu lañ ko mën a déggee ngir déggin wi jaar yoon dégg nga boo xoolee fii ci même ba ci traduction bu espagnol bi maanaam firiwul foofu aw yiw déedéet ndax ñii ay boroomi xam-xamu ni mu amee ay boroomi xam-xam ci arab noonu itam la amee ay boroomi xam-xam ci yeneen i langue yoo xamante ni ndax bu leen fàtte ne borom xam-xam yi ñëpp doon ñoo ay arab voilà
fii li mu firi mooy mexoor te mexoor mooy maanaam mooy meilleur te meilleur moom ku ne xam ne du tegte ni gën a bari wiiw déedéet mooy li gën dégg nga mu ni son la mejor nación que haya surgido de la humanidad yéen yéenay xeet wi gën boo xamante ni génne na leen ci nit ñi yéen yéenay xeet wi gën ci mboolem doomu aadama yëpp ngir lan mu ni porque ordenan el bien prohíben el mal ndax lan dañuy digle lu baax di tere lu bon y creen en Dios te dañoo gëm yàlla mu ne si la gente del libro creyera sería mejor para ellos loolu gën ko leeral mu ne bu fekkoon ni ñooñ téere gëm nañu muy gëm yonente bi gëm yàlla gëmu yonentam kon mu ni sería mejor para ellos kon muy loolu mooy nekk li gën ci ñoom loolu mooy nekk fii waxul ni kon dana am yiw wala dana ëpp yiw déedéet dani sería mejor para ellos mooy loolu mooy nekk li gën ci ñoom dégg nga mu ne algunos de ellos son creyentes ñenn ci ñoom gëm nañu ay jullit lañu pero la mayoría son desviados mais li ëpp ci ñoom nag ay fasiqun lañu dégg nga kon contexte bi nga xamante ni maanaam xayru ci contexte bi mu ñëwee mënta firi lenn ni ñi gën ci yéen mooy ñi jàng alquran di ko jàngale bi ci topp mooy suñ borom li mu wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas loolu mooy yeneen xeet bi gën ci mboolem nit ñëpp léegi nag ci biir xeet woowu yi nga xam ne suñ borom tabaraka taala moo wax ni ñoo gën ci xeet teewul ci biir xeet boobu da nga ciy génne ay benn yoo xamante ni seen i jëf dafa ñaaw mel ni man seen i wax dafa ñaaw mel ni man seen comportement dafa ñaaw mel ni man seen yéene ñaaw mel ni man est-ce que loolu day dàqonteeg xayra ummatin uxrijat linnaas déedéet du tax mukk ñu ni kon lee yiw lay firi ndax gis nañ ci xeetu yonente bi alayhi salaatu salaam ñoo xam ne duñ def nag su dul noonu dañuy wax nag su dul noonu nangam ak nangam déedéet waaw loolu nag moom suñu problème la mooy dañuy jékki-jékki rek indi déggin ci alquran boo xamante ni kenn jiituwuñu ci loolu nag bu ko defee mu jur polémique bu réeré ci diine ji